beneen fondement bi mooy mbokk yi suñu diggante ñun, ndax damay wax ne ay jullit wala ay doomu aadama suñu bëggee dimbalante am na yoo xam ne suñ ko mënul séq dañuy nax seen bopp. nañu ma topp. yàlla nee na comme que bokk naa man maa leen di njëkk définiral nu ngeen di commencer ci ndimbal bi. moo tax yàlla ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. su ngeen di dimbalante na ngeen njëkkee dimbalante ci mbaax, dimbalante ci ragal yàlla. yàlla nee na moytu leen di dimbalante ci bàkkaar, moytu leen di dimbalante ci noonoo. loolu ku ko mënul na ku nekk toog sa kër xam ne dañuy nax suñu bopp. Seydina Limaamu ñëw ne alayhi salaatu wassalaam, ginnaaw loolu yàlla wax li ma ciy teg mooy su ngeen bëggee seen dimbalante bi yàgg am na loo xam ne bu leen ko séq, am na loo xam ne bu leen ko def seen yi diggante. ñu ne ko lan la mu ne wala takaasaru maala dunya. ëpp ay nit naka la ñuy àndee bëgg dimbalante ku nekk bëgg ëppalante sa morom alal. moo tax association bi pour dimbalante première cotisation bi ngeen war a indi xam nga mooy lan? mooy makaarimal axlaax. ku ne na indi jikko ju rafet. waaye lan mooy makaarimal axlaax? imaam Ali radiyallahu taala anhu dafa ne innamal makaarimul axlaaqu mutahhara, ma nga ci xasidatul asma mu ne ad diinu awwaluha. nit koo gis ñu ne jikkoom daa rafet te amul diine daf ñuy nax. mu ne wala aqlu saaniha. nit soo bëggee ànd ak ay nit di dimbalante da ngay am xel mu rafet. bëgg ànd ak ay nit di dimbalante te sa xel ñaaw baaxul. beneen bi mu ne da ngay am xam-xam bu sell bu ànd ak ragal yàlla. ba ca topp mooy wala xelmu. nit sooy ànd ak ay nit ngeen bëgg dimbalante da ngay lewet. nit day lewet waaye waxuma ñàkk fayda nag, nit dafay lewet. beneen bi mu ne su ngeen bëggee dimbalante wal juudu. nit da nga ku tabewul nu muy dimbali waate? ku tabewul di korkoral ku muy dimbaliwul boppam sax. ba ca topp wal fadlu. bu la kenn gën bul nangu kenn gën la ci association bi. ba ca topp mu ne wal birru. bu la kenn gën a baax. wa shukru na nga reconnaissant. wa sabru. sooy ànd ak ay nit pour dimbalante foog nga nekk ku mën a muñ. ñëpp a ngi teggeegu ma ñëpp a ngi teggeegu ma ñëpp a ngi teggeegu ma. coow li day bari. ba ca mujj wal liinu. nit da ngay nooy neex a jëflanteel mbokk yi. sang bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ay nit suñuy ànd bëgg dimbalante dañuy bëggante. ay koo bëggul noo koy dimbali, koo xam ne da nga ko contre noo koy dimbalee, koo bañ noo koy dimbalee. sang bi nee na su ngeen bëggee dimbalante naturellement wala effectivement nit ku nekk li nga bëggal sa bopp moom nga war a bëggal sa moroom. li nga bëggal sa bopp moom nga war a bëggal sa moroom. sa moroom bi nga xam ba ci sa moroom bi nga xamul. mbokk yi nañ ma topp. ndaw si dafa yor classe am di jàngal ay élèves am xëy bés mu jox leen exercice wala devoir ne lii dafa metti ku ko trouver dinaa la defal cadeau. xale yi di def exercice bi ku nekk rendre sa copie. ndaw si avant moo corriger dana leen cadeau bi ay dàll lay doon. ki ko trouver moom dinaa xam pointure am jëndal ko ay dàll. bi mu ne ay dàll la kan laa gën a yeb ci xale yi. antalaay mi ngi ci classe bi maîtresse bi ne ay dàll la antalaay dafa mel ni dafa tiit. dafa am lu tax maîtresse bi mu corriger copie yi ba pare ndekete ñëpp a trouvé. mais problème bi kan lay jox dàll yi? mu ne léegi kenn ku nekk na bind sa tur ci këyit nga lem ko ñu dugal ko ci pot bi ñu tiré au sort. bi ñu ko defee bi ñu tiiree turu antalaay moo génn.
biñ ko ne antalaay sa tur moo génn antalaay dafa jug di jooy jooy yu metti xam nga lu tax ndekete anta nga baal ma anta depuis daaw dàll yi mu doon sol daaw moom lay sol ba léegi day dagg muy defaraat ndax ay wuy juróom seen loxo jotul seen ginnaaw mu jooy remercier maîtresse am ñu dox maîtresse bi ñibbi di ko nettali boroom këram la xew ca classe ba di ko nettali ba si yàgg di jooy moom maîtresse bi jooy yu metti boroom kër gi ne ko looy jooy yow acte bi nga def dafa noble mu ne ko jooyu ma acte bi de mu ne ko bi xale yi wàccee bi may ranger këyit yi di lemmi këyit yi ndeke di xale yëpp kenn bindu si sa tur ñoom ñëpp turu antalaay lañ bind ndaxte ñoom xam nañ ni seen camarade de classe bi daaw ba léegi benn paire bi lay sol xaqiiqatul muumin bàyyi laay nee na dëgg-dëgg jullit mooy ki nga xam ne li mu bëggal boppam la bëggal moroomam waaye ñoom ci histoire bi dañu xam antalaay waaye dafa am beneen xale dafa bëgg tukki te train bi la bëgg jël train bi dina jaar dëkk ba mu ne mais su fay jaar day ralentir du taxaw te ci train bi la bëgg a yéeg train bi dafa romb rek xale bi daw langaamu di yéeg bi muy yéeg benn pattu dàllam wadd te train bi allure bi mu commencé dawaat mënatul wàcc pour jëlaat dàllam pour yéen nu xale bi def benn patt bu mu desee da ko summi sànniwaat fa beneen patt bi wadd lu tax mu def ko ndax xam na ni benn patt bi mënu ko jëriñ te amaana patt bi wadd ki koy forit du ko jëriñ moom mu sacrifier boppam sànni ko pour ki koy for am ñaar mais am na ñoo xam ne suñu amul kenn du am na ñoo xam ne suñu naree ñàkk na ñëpp ñàkk sax kon jikko yi may wax ku bëgg dimbali nekk ci solidarité danga koy moytu bàyyi laay nee na wattani boo an xiilin wa xaalin ay nit suñuy ànd di dimbalante dañuy moytu ay wax ay détails kii nee na kee nee na dégg naa baaxul wax baaxul ndax imam Malik dafa wax ni alam annahu fasaadun azimun an yatakallama al insan bi kulli ma samia mu ne nit mu ne yàq gis nga mu ne loolu dara gënu koo doon ak yàq ñu ne ko mooy lan mooy nit koo xam ne lu mu dégg nettali ko wa kafa bil mar'i kasiban la sang bi wax muy nit koo xam ne lu mu dégg nettali ko ndeem li muy nettali dëgg la sax baaxul day yàqum réew loo dégg rek ci internet bi xamoo ndax dëgg la am dëgg la nga partagé ko tas ko sang bi neen nañ ko moytu bàyyi laay nee na suñu bëggee ànd dimbalante nañu moytu ñaaw njort nañ ko moytu waaye yéen ki yor kees gi gis ngeen ni temps yi day sañse rek waaye ki yor kees bi changé na oto de ñaaw njort baaxul ci ànd waaye yow mi yor kees gi nag foog nga mériter confiance bi yow waa ji ñuy réunion jibi keesu jàkk ji sa waay keesu jàkk ji ñu ne maa ibra lañ koy dénk maa ibra di jooy looy jooy waa ji itam ubbi poulailler woo majama bëgg ko dénk majama dem jëndi soble pomme de terre ak diwlin saas kii man moo tax sang bi nee na nañu moytandiku tooñ ci suñuy diggante nañuy jéggalante nañuy ku ñaawal jëmale ci ñun nañu rafetal jëmale ci moom sang bi nee na ay nit suñuy ànd dañuy moytu di suufalante gis nga diw la mu sol xool ko mi ngi ñëw gis nga la mu sol musóor ba di nuróowul ak sër ba di wokkante baaxul ci ànd ay yuubalit baaxul mbokk yi ku iñaan du dimbali kenn ku soxor du dimbali kenn ku siis du dimbali kenn ku bëgge mbokk yi du dimbali kenn